di leen jottali kàddu yi ci ndigalam te li ci jiitu mooy ndokkeel al umma al islaamiya bépp rawatina kilifay diina yi ci réew mi ak seeni njaboot ak kilifay yoon wi ak taalibe yi di leen ndokkeel ci terutel weeru ngëneel ak barke wii di weeru koor sun boroom wax ne ci lañ wàcce alxuraan ñenn ci firikat yin mën a sukkandiku ci ñoom wax ne ci lañ ko wàcce jële ko ci allawhul mahfuuz andi ko ci asamaan si gën a jege ci laylatul qadr mu nekk luy jële nit ñi ci réer di leen jubal doon laaya yu leer naññ yuy jëme ci àtte dëgg di tàqale dëgg ak neen di wane ne lii mooy dëgg lee mooy safaan ba gannaaw loolu ma leen di fàttali lenn ci lu ci aju te li ci jiitu mooy ndigalul wor ko moom borom bi moo ne ku ko fekke ci yéen na ko woor bu amul ngànt woppul newul ci tukkib wàññi bu amee ngànt nu fan ya toll mu fay ko ci yeneen fay koor nag ak jaamu yàlla la goo xam ne sëriñ bi nee na bokk na ci li gën ci lu nuy sàkkoo ngërëmul yàlla leeral nanu it dëgg-dëggi koor mooy lan te mooy ki woor tëye ay cëram yépp ci lépp luy safaan ak lépp lu amul njariñ nee na bàyyi lekk ak naan kese taxul ñu naan koor fa sawmu an yasuuma kullu udwi an kulli ma yufdi fatan li sahwi bu loolu jàllee it weeru yeesal la diggante jaam bi ak boroomam ci jàng alxuraan ñaan tasbiix istigfaar salaatu ala nabi te loolu ak yu ni demee mi ngi ne gàññ ci xasiday sëriñ bi yàlla na yàlla saxal ci jàng alxuraan ak jàng ko te nangul nu ko ba tey jaam bi yeesal ci digganteem ak boroomam ci taxaw guddi yi ak rafetal jëme ci jaami yàlla yi ci saraxe ak addiya ak dimbale ak joxe ñam gannaaw li yàlla farataal ci yenn jullit yi muy génne asaka naka noonu yeesal diggante bi ci jokk ak bokk kon na ci ñépp gën a xër te lépp ànd ak sellal ndax mooy tax mu am njariñ sëñ bi nag mi ngi sant mbokki taalibe yi yépp tey rafetlu seeni taxawaay ci li weesu ak li nu tollool di ñaan yàlla mu matal lépp te nangu ko saxal nu ci jaamu gu sell gu àndul ak bokkaale ko ak kenn walla lenn ci sunna soppeem ba mu yónni woon ci ñépp ak ci njàngalem sunu sëriñ bi dikkoon ngir yeesal sunnaam soosu lu man di def rekk nan xam ne yàlla ngi koy gis te ëllëg dana ko weer ca kanam yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ak jullit yu baax yi radiyallahu anhum te nag ñéppay teew fa kanamam kenn du des ku ne mu xamal ko lam nekkoon daa ko def loolu may na ko dégg ci laayab wa qul i'malu fa sayarallahu amalakum balaay ja jeex may jeexale sàkku ci ñépp ñu doolee ñaanal mbokki taalibe ak kilifa yi fi bàyyi ko bu yàggul teñ doonoon ñu ràññi ko lool amoon taxawaay yu rafet ci liggéeyal sëriñ bi ci toolub lislaam ji ak njaboot gi ñoom ñépp nan leen doolee ñaanal dadi kulim mbooloo ko ne mën a am ñum tuddul te du ko jublu mën a am sax ñum yëgul ba mu des rekk jenn jëmm ji wax ne wa ahaata bima ladayhim wa ahsa kulla shay'in adada
kooku moom jomb na muy juum wala muy fàtte wala muy ñàkk yëg subhanahu wa taala nan koy ñaan mu yërëm ñépp jéggal ñépp yóbbu leen ci àjjana ya gën a kawe te yoral leen seenu njaboot defal ko yeneen mbokki jullit yi fi bàyyi koo ten bokkoon réew mi ak sax ñu dul ñoom rawatina junniy jullit yi nga xam ne rey nañ leen diggante daaw ak ren ca Middle East ca Sharqul Awsat yal na yàlla jeexal loolu te def jàmm ak naataange ci àddina bépp amiin kon nag nu tàbbi ci dalal gan gu màgg gi te teral ko teraanga ji gën a yell ci moom kenn du jege sëriñ bi waaye nu roy ko ba ci di wax gan gi lam ko daa wax yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bila adadi laa zilta dayfan kariman sairan abadan mukarraman bi qira taati wassadadi kula aamin wa antum bi bilyoni xayr dellu di jéglu ñépp nag ci lu ma yëg ak lu ma yëgul yàlla nu yàlla boole jéggal ci weer wii di weer wun yaakaare yërmane ak njéggal ak gooreel ci sawara moo xam addis ba wér na wala daxiif la wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu